dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News. Sénégal mi manque pétrole am gu njëkk démb la yéenekaay yu bari xëyee Vox Populi ne jàppale ni kay Sénégal li ko dalee démb producteur de pétrole la. Journal ba ne manque nañu sunu pétrole ba njëkk ca Champ Sangomar yéenekaay bi ne bés bu mag la ci Sénégal waaye it ci Woodside ma liggéey ba Thierno Ly mënu dénk Petrosen ESP di wane yaakaaram ca booba lépp liggéey ni ndorteeluk suqaliku gu am solo la ci wàllu industrie économie waaye it sunum réew ak askanam. L'Indépendant ne Sénégal kay fi mu ne Eldorado gu bees la maanaam lan doon daw di wuti feneen ak yaakaar ga yépp ngi ci réew mi ndax pétrole bi nu manque démb. Teral Quotidien ne bés bu rëy la ci Sénégal yéenekaay bi nag ni ñu ngi jëm ci production boo xam ne lu mu gàtt téeméeri junniy baril dana génn bés bu jot di 100 000 baril jour bés bi la jour ne yuuxu bu yaakaar gu njëkk gi jépp na Sangomar joxe na baril pétrole am gu njëkk démb yéenekaay bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye it joxe nay assurance ci génération yi ñëw nee na dana def kéemtal ay kàttanam ba ñi fi ne tey ak ñi ñëw ëllëg gis seen bopp ci xéewaluk Sénégal googa di pétrole bi. Journal booba ne première phase bi nag ña nga cay xaar 100 000 baril pétrole par jour maanaam téeméeri junniy bari gu bés bu jot. Woodside ci booba lépp journal di xam le ne pàcc gu njëkk ci liggéey booba ca Champ Sangomar ña nga cay xaar mu génnee luy tolloo 4,9 ba 5,2 milliards de dollars ñeenti milliards yu toftal juróom-ñeenti téeméeri millions jàpp juróomi milliards yu toftal ñaar téeméeri millions ci xaalisu dollar. Journal booba fàttali ñu dàq yi doon dàq liggéey booba nag te taxoon Macky Sall sàkku ñu audité waat mbir yëpp. Bassirou Diomaye Faye nag yéenekaay bi ne lu tegu ci kanamam mooy renégociation contrat pétrolier gaz yi yim fi waxoon ba ñuy ñëw ci nguur gi. L'Observateur naan renégociation yooya ñu tudd nag ay risques yu bare ca nekk. Journal bi di fàttali li ñu daloon ak ArcelorMittal booba lépp journal ba mun a yëgalee ne barigo pétrole bu njëkk Sénégal manque na ko démb dellu siwaat na nag ca liggéey ba fa mu dooree démb ba fii mu toll tey. Journal bi xayma ko ci ñaar fukki at yoo xam ne ñi nga woon diggante wër pétrole ba ak xool nu nuy def ba génnee ko. Le Peuple Quotidien ne lii lépp nag bu amee ba nuppi nanu ànd wax jërëjëfe président Macky Sall. Journal bi loola la wax ci xëtam gu njëkk ne bu lëg lekkee alom na ko gërëmee cooy. Sénégal manque na barigo pétrole am bu njëkk waaye yéenekaay bi nekk sumbu liggéey ba négocier contrat yu am solo yooya Sénégal gis boppam bu baax a baax mooy Macky Sall. Journal ba fàttali taxawaay bi mu ca am ca ndorteel la ba fii nu ci yegg si tey naan Sénégal manque na barigo pétrole am gu njëkk. Alioune Tine ca Vox Populi naan ko am pétrole nag da ngay jëmbat jàmm te di ko sàmm ci sam réew te loola nag nee na mi ngi jaar ci gouvernement bii fi nekk ak li muy wax ak la muy doxale. njiital Afrikajom sant ca boobale bi yéenekaay naan nanu xam ne nag frustration am na ci réew mi ba tey te loola mën naa bañ a jur jàmm buñ deful ndànk. ba mu noppee ca artom googa source aadinu yeggee beneen artu bu jógee ci ay borom xam-xam gannaaw bi Sénégal génnee pétrole am bu njëkk. Biram Diouf di expert ci wàllu pétrole ma ngay fàttali ni génn wàllu looy génn foofa investissement yi lañu koy fayee buñ ca noppee Petrosen compagnie ba ak état bu Sénégal séddoo la ca des waaye lépp a ngi aju nee na ca lay génn cay barigo pétrole bés bu jot te Sangomar googa. Oumar Moussa moom it di expert ci wàllu contrat pétrolier ne Petrosen nag fi mu ne daa war a ubbi gëtam firi noppam takkuwaat ba dëgër fas yéenee taxawu réew mi ki intérêt la mu digle nag mooy nanuy communiquer di wax ci lépp loo xam ne moo jëm ci njëgu pétrole bi waaye itam exploitation baak fépp fun ca mën a toll. Jamono ja Sénégal toll ci manque pétrole am bu njëkk révélation ngi yeneen yéenekaay yu bare ñuy yëgal ne Ndakaaru moom ndox amu fi. Journal bi ne jafe-jafe la seen oo teg askan woowa ay fan a ngi nii yéenekaay bi ne benn robinet xelliwut waral l'exclusif di woote wallu ca seen oo naan ko Ndakaaru ak banlieue wa marang leen di rey. waxtu woowa Vox Populi di ñu yëgal ne ONU di mbootaayu xeet gi wallu na Palestine ndax adopté na plan de cessez-le-feu ba ca Gaza yéenekaay bi ne jubluwaay bi mooy fay xeexub juróom-ñetti weer ba juddu ca Gaza. Vox Populi ne booba lépp taxawaay nag UYAG aussi ànd nañu di ko rafetlu. Alioune Tine booba jamono ca boobale bi yéenekaay ma ngay jubbanti kàddu yim fi yëkkati woon te waa Pastef ak seeni farandoo yu bari ñaawlu woon ko mu doon ca wax waxi état pastefien état bu Sénégal booba lépp jamono Walf Quotidien gis ne ay milliards a ngi taw seen kaw jóge ca eurobond ak FMI mi war a décaisser weeru juillet bi ñu ñëw maanaam génnee ko par jox nguur gi wotoy nguur gi ñu bari jëloon muy toll ci téeméer dem ak moom libération ne tàmbali nañu koo rëbb yéenekaay bi ne luy tolloo ñaar fukki oto delloosi nañ ko ba nu gaare ko ca état major bu légion ouest yéenekaay bi ne ay généraux ay anciens ministres ay anciens chargés de mission waaye it ay nit yu laalewul dara ak présidence de la république bokk ca ay sëriñ journal ba ne ñoo yor mbaa ñoo yoroon yooyele woto kenn ku nu njort ne daa yoroon ci woto yooyu di docteur Nafissatou Diouf journal booba ak yeneen yëgal ñu ne loolaa waraloon démb ñu convoqué ko ca gendarmerie waaye ba mu dajeek enquêteur la mu leen wax mooy musuma yor auto présidence liggéeyew mu présidence mu ne nag lii acharnement la maanaam dañ koo singli dong bëgg a dal ci kawam. Direct News naan man li ma jaaxal mooy Ousmane Sonko mi dal ci kaw magistrat
magistrat yi yekk leen keteme. UMS di Union des magistrats du Sénégal ni tekk yeeyu ca yàbbiwu ca le regard booba jamono général Birame Diop mi ñu dénk forces armées di yeey yàbbi ci jàmm ji ci Afrique ak CEDEAO rawatina. journal bi ne ñu jàmm ju sax te yàgg la bëgg ngir ëllëg gu mucc ayib yéenekaay booba di nu yëgal ne tey jii ministre Balla Moussa Fofana mi nu dénk wàllu collectivité territoriale dana dem ca Kër Massar ak Guédiawaye xooli nanu toogee ca tefes ba yéenekaay bi ne loola dafay wéyal liggéey bi Ousmane Sonko sumboon ndiki premier ministre jëm ci domaine public maritime booba sus ak ñu yëgal ne liggéey ba ca premier ministre sumbu ma ngay dox bu weesoo ministre Moussa Balla Fofana mi jëm Guédiawaye ak Kër Massar yéenekaay bi ne ay réunion bés bu jot danañu ko amal ca primature démb doo nga ci mujj journal bi ne dossier yi nag cas par cas lañu koy tere te maanaam dossier par dossier la ñuy xool point actu moom yittewoo dossier ministère de la santé ak ACD di marché gré à gré bi nu fi joxe woon mu toll ci 71 milliards journal ba ne cour suprême ëllëg lay àtte booba lépp mbir enquête moom yittewoo mbiri beeram yéenekaay ba joxoñ nationalisation ba jëndaat ba ko état jëndaat waaye itam jafe-jafey koppar ya fa am journal ba ne koppar ya réer mër sax ña nga toll ci téeméer ak ñaar fukki milliards yéenekaay bi ne loola lépp nga ca ngelaw la dinu wax nag naka la état tegaatee loxo booba lépp banque waaye itam capital ba nu yokk ci 120 milliards te yëf ya mujjeewut a sotti journal ba ne loola lépp nag dara waral lu ko lu dul jalgati gi nu jalgati sarti bonne gouvernance di yoreen wu sell ñu des ak enquête mi nu yëgal ni ki yeneen yéenekaay ne taskatu xibaar bi di Mansour Dieng génn na àdduna démb yéenekaay bi ne presse bépp sëngéem ci ñàkk gu réy googa Mansour Dieng Vox Populi di nu fàttali ne moo taxawaloon Icône magazine Le Mandat ne kenn ci icône presse booba la nu ñàkk muy Mansour Dieng mi génn àdduna démb stade naan gannaaw bi Soudan jëlaatee bopp poule bi démb Sénégal nag dana fa dem jongante ji jëm ci wàllu mondial 2026 ba ànd ak tiitaange gu réy taxawaay gu réy gi Gana Gueye am ci keroog ba Sénégal di jongante ak RD Congo ak Mauritanie moo waral stade tuddee ko pilier des lions moom Gana mi am fanweeri at ak ñeent Gris Bordeaux nag sunu làmb ne juróom-ñeenti at a ngi nii amut ndam loola waral journal ba ne jonganteem ak Ama Baldé pression bu rëy la ca am moom Gris ca mooma sax la ñuy jeexale tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.